daal ni donn gi ma donn yarantu bi ci lu mu ñaan yàlla defal ko ci saasi mu ni jox naa ko Cheikh Mouhamadul Fadil sëñ Fall daal ni ma donne yarantu bi ci taxawu alquran muy sama dono mu ni jox naa ko Serigne Abdoul Ahad daal ni ma nekkee imaam jiite jullit yépp ci jaamu yàlla bi gën a kawe di julli jox naa ko sëñ Abdul Qadir kon loolu sëñ Tuubaa ko waxal boppam wax ni yar gi ma doon yar ruu yi di leen defar ci yàlla jox naa ko Serigne Saliou daal di wax nag ni ñaari dooma ngi am na lu ma wuuteeg ñoom muy Serigne Baara ak Serigne Bassirou mu ni Serigne Baara day su meree yàlla mer te saa su meree ba yàq kenn mënu ko defar kon na ngeen fas yéenee juboo ak moom bu ko kenn merloo daal ni Serigne Bassirou nag mooy dawal gaal gii dikk ëllëg aljanna di ma fa fekk sama gaal gii yóbbu taalibe yi sëñ Bassirou laa ko jox juboo leen ak moom mu dugal leen ci gaal gi indi leen. yàlla nañ ca bokk.